xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ay fan moo des ñu daal di amal màggal gu mag gii di màggalu Touba le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ñëwoon ci dëkk bu sell bii di Touba ngir nag daal di dajeek la xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. loolu yi mu daal di nag àndoon ak ay ministre yu bari ak ay responsable waaye moom mi ngi wanewaat engagement bi nga xam ni état bi daal na koy am ngir jàppale organisation yu jëm ci wàllum boobu lépp événement waaye tamit daal di souligner création d'une délégation générale aux affaires religieuses maanaam daal kon dinañ créer lu ñuy wax ab délégation générale bu ñeel mbirum diine ji. waaye nag daal ba tey moom mi di xamle li nga xam ne xam na ko ci wàllum jafe-jafe yi nga xam ni daan nay am rawatina lu jëm ci wàllum inondation yi yu ni mel yi nga xam ni dafay dëppook nawet bi waaye nag daal mi ngi xam ne ni problème yooyu nag daal nekkul loo xam ni mën nañ koo régler daar waaye nag daal xam ne ni dinañ def ay effort fii ak année yi ñu dëgmal ba mën koo saafara. visite bi ba tey nag daal daan nay nekk occasion ngir nag ñu daal di aborder un projet structurant comme université de la université bi nekk ci Touba ak li nga xam ne moo di jumaay Touba yi nga xam nag daal état bi bëgg naa contribuer bu baax a baax. première dame bii di Absa Faye ci côté moom mii nag daal nay jël ay action sanitaire yu am solo rawatina ay consultation médicale ak don de sang ak don de sang porte-parole bu xalif bi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadr daan nay kontaan lool ci ñëw gi nga xam ni président de la République daan na ko fay ñëwoon ak réalisation ak engagement yu am solo yi nga xam ni daan na koy jël. ba tey nag moom mii mi ngi exprimer ay ñaanam moom mi nga xam ni moo di kilifa diine gi di ñaanal daal bu baax a baax président bi nag daal di réussir ci li nga xam ni mission bi ko yàlla dénk. Erdogan daan nay fixé barre bi ci $1 milliard ngir nag commerce avec le Sénégal malgré un volume actuel 3 fois inférieur ci ab ginnaaw bi nga xamee ni daan nay dalal le premier ministre sénégalais Ousmane Sonko ca palais présidentiel bu Ankara le président turki Recep Tayyip Erdogan moom mii daan nay affiché ambition bi mu am nag ngir tripler échange yi nga xam ni ay échanges commerciaux la ci diggante Turquie ak Sénégal ngir nag mu daal di àgg ci $1 milliard ci at mu jot loolu yi nag daal di tolloon ci 350 millions de dollars actuellement. mu nekk nag ab déclaration boo xam daan nay am ginnaaw ab signature bu ay accords bilatéraux yu bëree bëri. Erdogan daan nay fàttali investissement yi nga xam ne Turquie daf koy def ci réewum Sénégal mu toll ci $3 milliards ak centaines d'entreprises yoo xam ni yu Turquie la ñu nekk jamono ji ci réewum Sénégal. waaye nag ba tey moom mii mi ngi wane engagement am ak accompagner bi nga xam ne mi ngi koy accompagner le plan développement du Sénégal 2050 ci loolu yi nag daan na ci wane ab partage d'expérience et transfert de compétences. le dirigeant Turquie ba tey moom mi ngi kontaan bu baax a baax ci volonté bi nga xam ni premier ministre am na ko ngir lu jëm ci wàllum transparence bi nga xam ne daan na koy afficher ak les autorités sénégalais. waaye nag daal def allusion aussi ci données yi nga xam ni nag dañoo jàpp ni ay données yu erronées la ci lewate nag lu jëm ci wàllum bor yi ak li ñuy wax déficit budgétaire bi nga xam ni dañ koo publier te ancien régime bi daal koy publier woon ñoom ñii nag daal mu nekk ay accusations yoo xam ni daal nañ koy tegoon ci kaw Macky Sall mu daal di koy bañ. waaye Erdogan mii nag daan nay souligner bu baax a baax solidité des relations historiques entre les deux pays maanaam kon dëgër goo xam ni relation wu ñaari réew yi daan na koy dëgër Erdogan daan na koy souligner bu baax a baax. ba tey ñaari réew yi dinañ renforcer bu baax a baax wala sax daal gën nañoo renforcer nay relation ci ab visite successive boo xam daan nay am président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal koy defoon ca octobre premier ministre bi tamit daal koy defaat ci weeru août bi mu nekk daal luy gën a dëgëral kon suñu ay relation bu baax a baax. justice bi daal di paralyser daanaka lu toll ci ñeent fukki fan ak juróom gouvernement bi ak syndicat yi daan nañuy signer ab accord boo xam ne nag daal ab accord extrémiste lañ koy woowee. ginnaaw ab bras de fer bu toll ci ñeent fukki fan ak juróom maanaam 45 jours gouvernement bi ak attente des syndicats juste UNTJ daan nañu nag trouver ab compromis boo xam daan nañ koy scellé loolu li ñu ngi ko def alxames juróom-ñaari fan ci weeru août atum 2025 ca primature ba. le protocole d'accord daan nañ koy signé par le ministre de la fonction publique et de la réforme du service public di Olivier Boucal ak représentant des travailleurs de la justice
le ministre nag moom mi ngi kontaan bu baax ci maturité bi nga xam ni daan nañ koy am ñoom syndicalistes yi waaye nag daal di réaffirmer engagement bi nga xam ni état daan na koy am ngir maintenir li ñuy wax dialogue bi waaye préserver bu baax a baax li ñuy wax la paix sociale. waaye nag ci beneen côté ba tey syndicat yi nag daal di koy jaarale ci kàddu secrétaire général bi di UNTG di Abdoulaye Mboup daan nañuy fàttali nag ab vigilance boo xam daan nañ koy am ngir nag ñu daal di respecter engagement yi nga xam ni kon daan nañ koy jël ci boobu lépp cérémonie moo tax loolu nag ki ko fekke woon di président bu haut conseil du dialogue social Mamadou Lamine Dianté loolu nag ñu daal di koy def ngir nag daal di jeexal ab paralyse boo xam daan nay amoon ci wàllum yoon loolu nag daal nekk loo xam ni jàpp nañ ni kon mën nañoo am yaakaar ni mbir mi dina dellu siwaat ci ak dal comme niñ ko yàgg xaaree. Diplôme de doctorat illégaux, ANAQ-Sup frappe fort et refuse toute reconnaissance. Autorité nationale d'assurance qualité de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation ANAQ-Sup daan na publié jeudi ab avertissement sévère contre lenn ci ay établissement privé mu accusé leen nag daal dañuy joxe illégalement des doctorats PhD doctorat unique aux d'ingénieurs dans son communiqué ENAC nag mi ngi souligné kan daal diplôme yooyu ñu daal di koy joxe te jaaree lañ ko ci benn réglementaire boo xam ne décret numéro 2012 1116 numéro 2021 1790 moo ko daal di jël te yooyu nag daal nee na yoo xam ne la état reconnaître ko waaye nag daal ba tey muy xam ne nag daal loolu yi kon moo tax muy jàpp muy daal ci kaw école privée yi def loolu yi bu baax a baax mun nag daal du ci réewum Sénégal wala ci bitim réew boo xam ne benn institution mën naa def pratique bu ni mel ndax daal nee na loolu yi dafay laal bu baax a baax li nga xam ni moo di crédibilité académique bi nga xam ne war nañ koo am mi ngi invité kon structures yi bu baax a baax ñu daal di nag daal cesser immédiatement di joxe li nga xam ne kon moo di ay diplôme yoo xam ne ay diplôme yu frauduleux ba tey kon moom mii nag daal dina jàpp ni ab mesure la boo xam ni diplôme d'état de docteur en médecine en pharmacie en chirurgie dentaire l'ANAQ-Sup exporte le public à vérifier l'habilitation des établissements et l'accréditation de leur formation sur son site officiel signé par le professeur Massamba Diouf mu nekk nag ab communiqué boo xam ne daan na koy def mu waa di ànd nag ab xeex boo xam ne dañ koy xeex ñeel mbirum fraude académique et renforcement de la gouvernance dans l'enseignement supérieur sénégalais ci ab contexte boo xam nag contexte de surveillance accrue la mu jëm nag ci li nga xam ne moo di wàllum diplôme ak yu ni mel. Assane Diouf ginnaaw bi nga xamee ni daan nay def ñeenti weer ca kaso ba ñu daal di koy bàyyi waaye nag ki nga xam ni moo di avocat am dafa bëgg nag supprimer bépp condamnation. Tribunal de grande instance hors classe de Dakar daan na joxe verdigam ci mbirum Assane Diouf alxames ñu ko doon toppee offense à une personne exerçant les prérogatives du président de la République diffusion de fausses nouvelles propos contraires aux bonnes mœurs moom mi nag daan nañ koy relaxé ci premier chef d'accusation yooyu ginnaaw ba nag ñu daal di koy reconnu coupable ci yeneen ñaari chef d'accusation moom Assane Diouf nag defoon na ñaari weeri kaso waaye ñeenti weeri kaso ginnaaw ba ñu daal di koy bàyyi ab avocat nag li muy sàkku moom mi mooy ñu daal di koy seetal nag ba mu set